asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xarit ak am di jàmm yi ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di wàccee ku nekk wàcc waayam seen mbokk seen xarit seen doomu day Elhadji Diawhar Dème tey moo dellu siwaat ak yéen fii ci beneen numéro ci leçon yi nga xamante ni ñu ngi koy jël tam jëm ci mbirum Photoshop incha allah sunu leçon tey dañuy wax bu soobee yàlla si ñaari sujets yi nga xamante ni yu am solo la benn bi ñu ngi koy tuddee couleur xam nga jëloon nañ couleur ci bu njëkk mais bii nii beneen façon couleur la yoo xamante ni dañ koy utiliser pour colorer li nga xamante ni moom mooy sunu document lu ci mel ni dégradé lu ci mel ni couleur dégradé wala couleur unie wala sax utiliser ay motifs pour colorer li nga xamante ni moom mooy suñu document waaw suñ paree ci loolu incha allah bu ñu ko temps bi mayee dinañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy pinceau incha allah dinañ ci wax loolu noonu tey dañuy jël mooy li nga xamante ni moom mooy doon sunu leçon tey mais balaa ñoo dem ci leçon tey bi nañu def comme nuñ ko daan faral di defee rek di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu boolee si ñi nga xamante ni dañ leen di woo ci buntu boobu ñu naan rayyaan muy buntu àjjana boobu nga xamante ni woorkat yi ñoo fay dugg incha allah yàlla nañu ko borom bi defal di ñaan tamit mbas mii nga xamante ni moom moo nekk ci àdduna bi borom bi jëlee ko fi ci nu mu gën a gaawee incha allah innahu waliyu zalika wal qadir alayh waaye kon mën nañoo ñëw kon comme suñu leçon tey soo leen gisee suñu ubbee li nga xamante ni moom mooy suñu Photoshop dañoo am fii loo xamante ni mooy Photoshop daa mel ni ubbeeguñ ci dara dëgg la parce que dañoo dindi woon kii bi Photoshop bi wàcceewaat ko léegi li may def mooy damay njëkk a créer li nga xamante ni moom mooy document bu bees li may créer document mooy damay bës ci kaw créer su ma bësee ci kaw créer dina ma andil li nga xamante ni moom mooy fenêtre bi nga xamante ni moom lañ daa utiliser pour créer li nga xamante ni moom mooy document mu ngoog ginnaaw ba mu àndee fenêtre bi mën nañ koo tànnal mën nañ cee bañ a changer dara sax mais mën nañoo ñëw rek bësal ko li nga xamante ni moom mooy créer ginnaaw bañ ko bësee daf ñuy àndil li nga xamante ni moom mooy document bu bees bi nga xamante ni moom la ñuy soxla ci moom lañ fas yéene liggéey seen leçon bi incha allah tey comme ni mu leen ko waxee day nekk ci li nga xam ne dañuy utiliser couleur mooy lan dañoo am nag façon couleur bi nga xam ne moom la ñu fas yéene utiliser dañ koy xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi gisoon nañ ko mooy ba ñuy utiliser couleur bu njëkk waaw ñaareelu mooy dañoo am tadarrujaatu lawniya moom mooy dégradé dañoo am comme par exemple suñu amee couleur boo xam ne dañu ko dégradé comme par exemple soo xoolee fii foreground bi background bi mooy couleur bu nekk ci kanam ak couleur bu nekk ci ginnaaw soo xoolee mun naa cee def li nga xam moom mooy dégradé nga xamante ni couleur bi may utiliser commencé rouge jeexijee rouge jeexijee noir bokk mais bépp pixel boo xamante ni daa nekk ci diggante noir ak kii bi rek day jël couleur bi nga xamante ni couleur bu wuteeg couleur bi nga xamante ni moom moo nekk ci kanamam incha allah loolu nañ ci gën a taxaw nañ ko gën a expliquer suñ paree ci loolu tamit dinañ def dañoo am beneen façon boo xam moom lañ naan motif boobu tamit moom day mel ni comme par exemple soo waree def ay photo carte d'identité léeg-léeg suñu waree def photo carte d'identité moom la ñuy utiliser pour def li nga xamante ni motif la ñuy utiliser wala pour defar li nga xamante ni moom mooy photo carte d'identité yi nga xam moom lañ bëgg a génnee léegi suñ paree ci loolu incha allah comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement bi rek dinañ jël li nga xamante ni moom mooy pinceau bu fekkee ni boobu temps bi may nañu bu fekkee ni dama bëgg a utiliser li nga xamante ni moom mooy couleur unie pour utiliser outil bi nga xamante ni moom mooy outil dégradé moom moo nekk ni outil dégradé ak outil peinture pot de peinture ñoom ñaar tey lañu fas yéene utiliser bu fekkee damaa ñëw am fii li nga xamante ni moom mooy sama sélection ginnaaw ba ma amee fii li nga xamante ni moom mooy sama sélection ma bëgg cee def couleur unie mooy couleur bu rouge bi nekk fii comme par exemple mën naa utiliser kii nga xamante ni moom mooy pot de peinture ginnaaw ba ma tànnee pot de peinture doy na ma ñëw rek taxaw ci kaw fi nga xamante ni foofu laa sélectionné ma bës ci kawam benn yoon da ngay gis ne day jël couleur bu rouge bii nga xamante ni moom moo nekk fii mu defal ma ko ci côté bi nga xamante ni foofu laa sélectionné ginnaaw ba ma paree ci loolu da ngay gis ni kon pot de peinture bi defal na ma li nga xamante ni moom laa bëgg mooy jël na couleur defal ma ko ci sélection bi nga xamante ni moom laa sélectionné léegi bu fekkee man fii may wax ak yow nii sélectionné wu ma dara damaa dindi sélection bi nu ñu koy dindee mooy dama bës contrôle ak D mu def désélection bu fekkee ni léegi sélectionné wu ma dara ma ñëw rek tànn pot de peinture bi ñëw bës ko ci kaw sama document bi da ngay gis ni document bi yëpp day mujj jël lan benn couleur bu rouge bi nga xamante ni moom moo nekk ci premier plan bi moom lay jël ñëw defal ma ko fii yëpp mais incha allah dinañ ci am na beneen façon boo xamante ni moom la ñuy utiliser comme pot de peinture suñ paree ci dégradé incha allah dinañ si ñëw léegi mën nañoo dindi couleur yi nga xamante ni moom lañ jot a couleur fi contrôle ak contrôle ak alt ak Z benn ñaar ñett su ko defee lépp loo xamante ni defoon nañ ko fi dina fi jóge
waaw léegi nag bu fekkee dama am sama sélection bi ma bugg cee utiliser dégradé comme par exemple commencement sélection bi fii moo xam côté bii la wala fii laa koy commencé ak fépp foo xam ne foofu laa ko mënti commencé côté bi nga xamante ni moom moo nekk moom moo jàkkaarloog moom day jël beneen couleur boo xamante ni moom moo nekk fii muy noir bi kon dañoo am fii rouge ak noir tey ji bu fekkee moom lañ bëgg a utiliser pour def dégradé mën nañoo bës ci kaw kii outil bi ñu bës outil dégradé gis nga outil dégradé su ma ko bësee da ngay gis ni sax ci kaw fii nga xamante moom mooy option bar wala barre d'option bi da ngay gis ni fii couleur yi nga xamante ni moom la fekk fii moom lay ñëw créer la ko fii léegi bu fekkee dama ñëw taxaw ci commencement wu sélection bi bés ànd ak moom dem ba ci fu mu jeexee ma bàyyi sama loxo da ngay gis ni fi'lan defal na ma couleur boo xamante ni rouge la commencé mu jeexalee ko noir mais ci diggante bi am na beneen couleur boo xamante ni moom moo fa sosu mooy kon day mel ni kon suñ jaxasee rouge ak noir couleur bi fiy feeñ couleur bii nii lay doon. waaw lii mooy bu fekkee ni sunu foreground ak background daa nekk rouge ak noir tey ji bu fekkee dama ñëwaat tamit. ma ñëw fii foreground ma changé ko premier plan bi ma changé ko par exemple mu nekk vert ma ñëw fii nga xamante ni moom mooy bleu bi moom tamit moom mooy noir bi ma bës ko def ko par exemple mu nekk jaune wala mu nekk rouge lu mu munti doon bu fekkee tey dama ko bàyyi moom tamit mu nekk jaune ma bës da ngay gis ni su ma ñëwaatee commencé ko comme fi ma ko commencé bu njëkk jeexalee ko comme fu mu jeexee da ngay gis ni lan day jël couleur vert ak jaune mu def ko mu nekk li nga xamante ni nii moom mooy sama couleur yi may utiliser ci dégradé bi. lii mooy bu fekkee ni dama fekk fii couleur yoo xamante dama ko fekk ci foreground ak background mooy premier plan ak arrière plan bu fekkee ñoom laa fekk fii nii waaye léegi nag teewul tamit yow mun nga créer say couleur bopp nga def ko ci mun nga créer say couleur bopp nga def ko fii nga xamante ni foofu nga ko bëgg a def mais balaa ñoo ñëw foofu mun nañoo ñëw bés ci biir fii nga xam wala flèche bii nga xamante ni foofu la couleur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci premier plan ak arrière plan bi foofu lañ nekk ñu bés ci flèche bi nekk foofu ginnaaw ba nga bësee ci flèche bi da ngay gis ni fii da nga fay fekk ay kii yu bëri mooy da nga fiy fekk ay façon dégradé yu bëri par exemple duñ mën a jël yëpp nag dañ ci essayer benn ñaar après am na yeneen dégradé yoo xamante ni dañoo nekk ci biir programme bi nga xamante moom mooy Photoshop noonu tamit su ko defee ñu essayer ko suñ ci paree ñun ñu créer suñu dégradé bopp suñ ci paree tamit ñu dem andi ay dégradé yoo xam ne dañu ko gisoon ci internet bi ñu téléchargé ko ñëw dugal ko fii ci suñu biir Photoshop comme nañu ko defee woon ci style yi léegi bu fekkee dama tànn façon dégradé bi ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee ma ñëw commencé ko fii jeexalee ko fii da ngay gis ne moom tamit daf may defal li nga xamante ni moom laa bëgg bu fekkente ma dama ñëw duggaat fi fekk fi bi nga xamante ni couleur yi dañ fay sakkan moom ma jël ko moom tamit utiliser ko da ngay gis ni lan daf may defal bokk li nga xamante ni moom laa bëgg lii mooy bu fekkee ni malaf bi bu fekkee ni document bi nga xamante ni moom nga jàkkaarloo nii la mel mais teewul tamit am na tamit beneen façon ard am na beneen façon bi nga xamante ni mun na la kaa wanee noonu mun na la kaa feeñe mun na koo utiliser ba pour colorer ko noonu par exemple kii dañoo am mu commencé fii jeexee fii mais dañoo am beneen façon boo xamante ni dégradé bi radial lay nekk radial da ngay gis ne tey su ma bësee ci kaw dégradé su ma bësee ci digg bi cliquer ànd ak moom dem ba ci benn ci corner yi wala benn ci côté yi su ma bàyyee da ngay gis ni lan da koy mujj def mu mel ni lan lu rond tey ji da ngay gis ni document bii ma yor ni nañ dindi li nga xamante moom moo nekk fii yëpp bu fekkee tey document bi dama am fii image rotation de l'image bu fekkee moom laa ki ma bàyyi ko mu nekk kii moom mu tëdd su ma ko tëralee da ngay gis ni tey ji bu fekkee damaa utiliser kii bi charte ma bañ a sélectionné fenn ma ñëw bés ànd ak moom dem ba ci benn côté da ngay gis ni lan da koy def ci document bi yëpp day jël dégradé bi appliqué ko ci document bi yëpp kon boog nii lay mujj mel lii mooy bu fekkee damaa dem utiliser lu mooy malaf bi yëpp mooy document bi yëpp mais bu fekkee tamit damaa ñëw commencé ko fii ci digg bi ñëw jeexalee fii da ngay gis ni rouge bi moom mooy ëpp ci document bi parce que rouge bi mooy li nga xamante moom mooy lu si mujj waaw tey ji tamit bu fekkee ni dama am yeneen dégradé yoo xamante ni moo wala boog bu fekkee dama gis dégradé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii benn doyu ma ci mën naa ñëw ba ci menu bi ci biir menu bi soo ko xoolee commencé ko fii ba ci suuf lii yëpp ay façon dégradé la yoo xamante ni Photoshop moom moo la ko créer may la ko defal la ko fii nga xamante mooy Photoshop bi nga xamante yaa ngi koy utiliser comme par exemple suñ tànnee méthode bi da ngay gis ni daf may andil même lettre wala même fenêtre bi nga xam daan na ma ko andil ba ma daan utiliser kii nga xamante moom mooy styles mooy style ci style bi lan la lay wax instant bi lii nga xamante ni moom mooy kii dégradé yi nga xamante moom moo fi nekk daa am yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci tableau bi léegi yi nekk ci tableau bi ba xam da nga bëgg a dindi yu nekk ci tableau bi
nga dugal yi nga xamante ni ñoom nga fas yéene andi ñoom kese wala da nga fee fas yéene bàyyi yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tableau bi nga yokkal ko yeneen dégradé kon boobaa damay bës ajouté su ma bësee ok day effacé yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a nekk mu yokkal ma yu bees mais su ma bësee ajouté daf may bàyyi yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jotoo nekk mu yokkal ma yu bees par exemple ma bës ajouté su ma bësee ajouté da ngay gis ni fi'lan andil na ma yenn dégradé yoo xamante ni xëy na nekkul woon wala nekkul ñu woon sax ci li nga xamante ni moom mooy ci panneau bii nii nga xam fenêtre bi nga xam moom moo jëm ci mbirum dégradé par exemple su ma si jëlee benn si ñoom ma utiliser moom tamit même chose la may defal daf ma koy dégradeel mais da koy def mu nekk loo xamante ni mu rond léegi li tax sax mu jël temps mooy document bi moo xaw a rëy looloo tax mais bu fekkee tamit dama fay am yeneen façon comme par exemple tey jii bu fekkee dama ñëwaat jël couleur bii nii ñëw jël troisième bi nga xamante ni moom mooy dégradé bi su ma ko jëlee da ngay gis ni su ma sélectionné li nga xam moom laa bëgg a sélectionné ma commencé ko ci corner yi benn ci corner yi ñëw jeex ak terminé ak moom ci digg bi da ngay gis ni su ma bàyyee daf may defal façon dégradé bi léegi fii nii taxu ko leer sax mais mun nañoo ñëw ci nga xam mooy digg bi ñu def contraire digg bi jeexalee ko ci benn ci corner yi da ngay gis ni lan daf may defal li nga xamante ni moom moo mel nii mooy day jël couleur yi mu tasaare ko ci li nga xamante ni moom mooy dégradé bi waaw kay léegi bu fekkee tamit dama ñëwaat comme par exemple lii couleur yi dañoo xaw a sakkan tuuti léegi bu fekkee ni ñaari couleur rek la comme vert bi ak zone bi kese ma ñëw def ko da ngay gis ni lan fi'lan dina ma defal li nga xamante ni moom mooy dégradé bi nga xam moom laa soxla mooy defal daa mel ni genre tere mu séparer entre vert bi ak zone bi ci digg bi couleur bi nga xam moom mooy judd ci diggante vert ak zone ñoom ñoo nekk ni am na tamit beneen façon comme par exemple bi lii tamit beneen façon la am nañ tamit beneen façon boo xamante ni moom tamit nii lay mel lii yëpp ay façon dégradé la yoo xamante ni des na kaa mën a utiliser ci say tasaami mooy ci say design waaw léegi sànq dañoo ñëwoon ni lan suñ buggee yokk fii yeneen dégradé suñ ñëwaatee fii ñu bësaat dañoo am fii yeneen façon yoo xamante ni ñëpp tamit ay façon dégradé la masala tey jii su bu fekkee dañoo jël effets spéciaux bu fekkee ñoom lañ jël cette fois ci mën na ko déedéet na effacer lépp lu fi nekk mu yokkal ma yu bees da ngay gis ne su ma bësee fi'lan noo jarul ma koy enregistré naa bës non rek su ko defee mu jëlee fi yi nga xamante ñoom ñoo fi nekkoon mu andil ma yi nga xamante ni moom mooy yu bees da ngay gis ne tey jii fii nii nañ bàyyi background bi wala arrière plan bi mu nekk couleur boo xamante ni bu weex lay doon pour lu ñuy liggéey mu gën a leer fii ginnaaw loolu ñu ñëw jël li nga xamante ni moom mooy dégradé façon bi wala façon bii sax ñu jël ko ginnaaw loolu ñu bàyyi ko mu mel ni ñu bës da ngay gis ne daf may andil fii nii la may defal dégradé bi waaw kay nii la ma koy defalee lii tamit fépp foo lu nekk am na foo xamante ni foofu lañ koy war a mën a liggéeyee loolu incha allah suñ ci àggee dina gën a leer léegi ba léegi tamit ci dégradé yi ba léegi ñu ngi ci dégradé suñ ñëwee fii nii fii nga xamante ni moom mooy lii mooy suñ bëggee yokk ay dégradé nee naa la diggante lii yëpp ay façon dégradé la mais tey bu fekkee man maa bëgg a créer sama dégradé bopp bu fekkee man maa ko bëgg a créer ni may def mooy damay ñëw ba fii nga xamante ni cette fois ci du ma bës flèche bi damay bës ci digg bi mooy ci digg fi nga xamante ni moom mooy wan façon dégradé bi nga xam moom laa yor bu fekkee ne moom laa bës su ma ko bësee dañuy gis ni dafa may andil benn fenêtre bi may andil nii lay mel fenêtre bi soo gisee dégradé bi nga xam moom lañ mujjee liggéey fii ñoom ñoo nekk fii waaw ñoom ñoo nekk fii léegi kon su ma bëggee yokk benn dégradé li may def mooy damay ñëw ba ci fi nga xam foofu laa ko bëgg a yokk ma bës ci kawam su ko defee mu créer ma benn léegi mu créer ma ginnaaw ba ma créer ma bës ci kawam changer couleur bi nga xam moom laa soxla ci loolu nag tey jii la ñuy i'timaad ci loolu tey la ñuy concentré wu pour defar li nga xamante ni moom mooy benn genre drapeau Sénégal ñu utiliser dégradé bi nga xamante ni drapeau Sénégal lañ ci defaree léegi kon lu may def mooy damay ñëw éliminer ñii ñëpp pour ma éliminer ko dama koy cliquer ci kawam xëcc dem ak moom ci kaw bu fekkee ci kaw la nekk wala nga xëcc dem ak moom ci suuf bu fekkee ci suuf la nekk vert bi kese moo dul mun a dem kii opacité bi dañ ko bàyyi mu nekk 100% mu ngoog mooy vert bi léegi su ma bësee ci kaw vert bi tànnal ko couleur muy couleur vert ñun xam nañ ni bu fekkee ni couleur vert bi nga xamante ni moom la Sénégal di utiliser kii day nekk 100 waaw ñu wàcc ci suuf ki nga xamante ni moom moo toog ci magenta day nekk 0 yellow nekk 100 ki nga xamante ni moom mooy noir day nekk 0 kon léegi ñu am fii couleur vert bi nga xamante ni moom mooy verte bu Sénégal di utiliser su ko defee ñu bës ok ginnaaw ba ñu bësee ok léegi nag ñu wax ko position bi nga xam ne foofu la vert bi war a yam dañuy ñëw fii kon fii nga xam moom mooy 47% léegi gis nañ lii diggante commencé ko fii ba fii yëpp 100% lay doon kon 47% kon soo ko bëggee xaaj 100% kon soo ko bëggee xaaj ñetti xaaj
ku nekk mun na jël ay 33 et demi yaakaar naa mais mun nañoo def nii rek moom mun na nekk fii mu nekk 33 ginnaaw ba ñu ko bàyyi mu nekk 33 moom am na position bi moom position 33 la taxawee mooy vert mun na nekk 33 rouge bi tamit nekk 33 mais li nga xamante ni moom moo ciy des mun nañ ko bàyyi ci zone bi moom mu gën a yaatu tuuti waaw parce que am na noo xamante am na noo koy couleurer sax affaire bi dina tolloo kii benn la su ma paree ma créé waat fii beneen bi nga xam moom laay créé waat dama koy bàyyi moom tamit mu nekk position 33 ma def couleur bi mu nekk li nga xamante ni moom mooy zone bu fekkee zone nag laa bëgg damay bàyyi cyan nekk 0 magenta 0 yellow 100 noir 0 su ko defee ma am fii li nga xamante ni moom mooy zone ma bës ok ginnaaw loolu ma yóbbu ko ci position bi nga xamante ni moom mooy 33 léegi soo xoolee léegi am naa fi 33 ak 33 su ko defee léegi mu defal ma vert zone bi léegi moom moo nekk fii li may defaat nag mooy pour ma créer rouge da ngay gis ne bu fekkee dama créer rouge 100 soo si wàññee 33 yaakaar naa moom mooy 67 moo ciy des mun nañoo njëkk a ñëw sax créer rouge ma bës fii ci kawam ne ko léegi damaa bëgg créer non faa ma bës fii benn yoon ba pare soog a ñëw ci kii changer couleur bi bàyyi ko mu nekk rouge xam naa ne rouge cyan day nekk 0 yellow magenta nekk 100 yellow nekk 100 li nga xamante moom mooy noir day nekk li nga xamante moom mooy 100 su ko defee ma am fii li nga xamante ni moom laa soxla waaw kay léegi ginnaaw ba ma créé rouge da ngay gis ni fii nii rouge bii nii gis nga ko fu mu nekk ni moom daa mel ni zone bi ñëwul normal daa mel ni daa am lu mu jël ci moom daal léegi kon lu ñuy defaat mooy nañ ñëw taxawaat ci kaw fii nga xamante ni moom mooy ci biir ci côté zone bi ñu taxaw ci biiram changer couleur bi moom tamit ñu bàyyi ko mu nekk zone kese waaw ginnaaw loolu ñu bës ok léegi nag position moom fan lay nekk position moom dañ koy bàyyi mu nekk 67%. kon kii kon nga xamante ni dañoo juum mën nañoo bësaat ci kawam jàpp rouge bi moom tamit jox ko mu nekk 67 léegi am nañ fi li nga xamante ni moom mooy vert jaune rouge léegi nag nan lañ koy appliquer bañ bësee ok ba pare nan lañ koy appliquer comme te defar naa li may defar ba pare damay ñëw tànn li nga xamante ni moom mooy dégradé commencé ko fii nii ci côté bi ci cat li moom laay dem ànd ak moom dama koy booleeg majuscule pour lan pour ma am lu jub xocc da ngay gis ne bu fekkee bësuma majuscule li may bës li day dëng mais bu fekkee ne ma bës majuscule da ngay gis ne day jub xocc ginnaaw ba ma defee li may def ba pare commencé ko ci cat li jeexale ko ci beneen cat li su ma bàyyee sama loxo ci souris bi rek da ngay gis ne andil na ma fii vert jaune rouge waaye kii nag nekkul drapeau Sénégal lii drapeau Mali la léegi kon su ma bëggee def li nga xamante ni moom mooy étoile bi pour mu waneen li mooy drapeau Sénégal li may def mooy naa ñëw ba fii nii nga xamante ni moom mooy forme yi ci biir forme yi am naa fi li nga xamante moom la ñuy woowee hôtel polygone su ma ko bësee damay ñëw fii wër fi nga xamante ni soo gisee fii defal na ma fi 5 côté léegi damay ñëw kii ne ko lan soxlawuma ko mu nekk étoile laa bëgg mu doon ginnaaw ba ma ko tànnee mu nekk étoile di charte nag fekk ne tànn naa fii sama couleur ba pare ginnaaw ba ma tànnee sama couleur ma ñëw ne ko tànn fii couleur mu nekk vert comme vert bi nga xamante moom la ñuy utiliser ci kiiwu Sénégal ci drapeau Sénégal mën nañoo bës ci kaw fii pour mu ubbil ñu correcteur de couleur mën nañoo bës ci kaw vert bi su ko defee ñu am li nga xam ne mooy vert bi nga xam moom lañ soxla mu bës ok mu dem ginnaaw loolu comme te tànn laan li may tànn ba pare damay ñëw rek ba ci digg bi fii ma cliquer ànd ak moom wàcc ci benn côté su ko defee mu defal ma li nga xamante ni moom mooy étoile bi nga xam moom lañ soxla te muy nekk ci drapeau li nga xamante ni moom mooy Sénégal waaw lii nag mooy li nga xamante ni tey moo jëm ci mbirum dégradé léegi mën nañ ko enregistrer def ko photo contrôle ak shift ak S la bés pour mu àndil ma ko léegi su ko defee moom mu ngi ma ubbil Creative Cloud man soxla ma Creative Cloud fan laa jëm mooy maa ngi dem sama desktop mooy sama bureau amoon naa foofu benn malaf boo xam moom la ñuy woowee working files mu ngoog ginnaaw ba ma duggee ci moom mun naa ko bàyyi su ma neex ma bàyyi ko PSD pour su ma ci bëggee def benn changement ëllëg waaw bu fekkee dama ko mun naa tuddee lii sax flag mun naa bës fi muy flag mu ngoog ma bàyyi ko mu nekk PSD première fois mu andil ma fenêtre bi ma bës ci kawam ok mun naa tamit duggaat contrôle ak shift ak S mooy contrôle ak majuscule ak S ginnaaw ba ma ko bësee mu andilaatal ma même fenêtre bi ma mujjee woon andil mais cette fois ci au lieu que ma koy bàyyi mu nekk PSD dinaa ko bàyyi mu nekk GPG su ko defee ma bës li nga xamante ni moom mooy save wala enregistré su ko defee mu enregistré ma ko mu andil ma tableau bi ginnaaw ba ma ko andee ma bës ok su ko defee mu defal ma li nga xamante ni moom mooy sama drapeau Sénégal. léegi nag bu fekkee ni damaa am yeneen ay dégradé yoo xamante ni dañoo nekk ci machine bi
wala dama ko gis ci internet ma téléchargé ko wala dama kaa gis ñu koy jaay ma jënd ko su ma ko jëndee ba pare nan laa koy dugalee sama biir sama biir Photoshop li may def mooy damay ñëw taxaw ci kaw dégradé bi ci boppam ma ñëw bës ci flèche bi ginnaaw ba ma bësee ci flèche ma ñëw ci menu bi ma wëri fi nga xamante ni foofu lañ bind charger les dégradés ginnaaw ba ma ko bësee ma dem nag wëri samay dégradé fan lañ nekk ma ñëw jël ko andi leen fii nga xamante ni foofu laa ko soxla comme par exemple am naa fi Photoshop ma wër sama working files ci biir working files yi am naa li nga xamante ni moom la ñuy tuddee new gradients moom mooy dégradé ginnaaw ba ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee ma wër fi benn dégradé bu mu munti doon rek boo xamante ni dañ ko télécharger ci internet bu ko utiliser comme par exemple mën nañoo utiliser 64 bi ma bës ci kawam 2 fois su ko defee mu ubbil ma dégradé yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk lii yëpp nag genre kii wu or la genre couleur or mooy couleur zone yeeg yooyu noonu moom lay utiliser bépp boo ci bëgg a utiliser mën nga bës ci kawam ñëw layers tànn li nga xamante mooy arrière plan fi nga xam foofu laa ko bëgg a appliquer ma ñëw bës ci kawam su ko defee mu defal la li nga xamante ni moom mooy dégradé bi nga xamante ni moom nga soxla étoile bi daanaka amatu fi njëriñ comme te kii nañ ko ba pare enregistré nañ ko ba pare amatu fi njëriñ léegi noonu rek laay def su ma amaatee beneen boo xamante ne dama koo jëlee ci internet bi mën naa ñëwaat chargé ginnaaw ba ma ko bësee mu andil ma li nga xamante ni moom laa soxla mën naa jël gradient 001 mu ngoog wala gradient 1 by mu ngoog su ma ko bësee chargé su ko defee mu andil ma yi nga xamante ni ñoom laa soxla yi yëpp ay façon dégradé yoo xamante ni des na kaa mën a utiliser ak li nga xamante ni moom mooy façon bi nga xam moom nga koy utiliser yooyu yëpp luy war a luy mun a nekk la nekkul sax luy war a mun a nekk luy mun a nekk la yi yëpp mun nga ko utiliser comme ni nga ko gisee nii lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum dégradé léegi dañuy jàll nag léegi ci beneen partie muy motif soo ko déggee moom lu muy def mooy day jël comme par exemple benn shakl benn dessin ak bu munti doon da koy jël mu def ko mu nekk loo xamante ni lu bari lay doon day jël benn shakl mu def ko lu nekk loo xamante ni lu bari lay doon comme par exemple tey ji su ma photo woon ba pare ma def lépp li nga xamante ni loolu laa soxla léegi dara des si lu dul rek ñu def ko mu nekk photo yoo xamante ni comme photo carte d'identité lay doon comme ñun Sénégal nu ñu koy tuddee ñu Sénégal ñu ngi koy tuddee ay photo carte d'identité mais bu fekkee fii Égypte ñu naan suwar lil ijraat mooy ay photo ijraat loolu noonu bu fekkee loolu lañ bëgg a def ni ñuy def mooy gis nga dégradé bi ginnaaw bañ defee li nga xam moom mooy dégradé ba pare su ma jëlee fii nga li nga xamante moom mooy sama sélection ma sélectionné li nga xamante ni loolu laa soxla comme par exemple nii nañ jàpp ne léegi photo bi nii lay toll su ma ñëwee fii nga xamante ni moom mooy motif su ma tànnee non balaa maa tànn motif sax li may njëkk a def mooy damay ñëw fii nga xam moom mooy edit su ma ñëwee fii nga xam moom mooy édition ma wër fi nga xamante ni foofu lañ bind utiliser comme motif su ma ko bësee daf may andil tableau bi su ko defee ma bësal ko ok da ngay gis ni léegi bu fekkee dama créé fii benn document bu bees mooy comme document bi nga xamante moom lañ jàkkaarloo ma bës créé ginnaaw ba ma ko créé ba pare da ngay gis ni bu fekkee dama bëgg a jël motif bi ñëw utiliser ko ci document bi li may def mooy naa ñëw fii nga xamante ni foofu mooy dégradé ma cliquer ci kawam su ma cliquer ci kawam lu yàgg da ngay gis ni daf may andil kii nga xamante mooy pot de peinture ginnaaw ba ma ko andilee da ngay gis dafay fekk premier plan mooy comme lu ñu njëkkoon a def mais bu fekkee ne cette fois-ci dañoo bës fii nga xamante moom mooy flèche bi ma ne ko soxla ma ko premier plan motif laa bëgg mu doon su ma ko bësee da ngay gis ni daf may andil lépp loo xamante ni moom laa mujjee woon def fii nii li ma mujjee def moom moo yii nii daal ñii daal laa mujjee defaral li nga xam moom mooy seen photo yi nga xamante ni moom mooy photo carte d'identité yi ñi boog laa ko mujjee génneel waaw léegi bu fekkee dama ñëw li nga xam moom laa mujjee créé ma cliquer ko ma ñëw ba ci document bi nga xamante ni moom laa créé doy na rek ma bës benn yoon su ma bësee benn yoon da ngay gis ne lan motif yëpp day ñëw wàccandoo comme nii waaw nii kon la koy wàccee léegi nag bu fekkee photo yi nga xamante ni moom mooy photo carte d'identité wala photo histoire ijraat bu fekkee yooyu noonu nuñ koy def rek incha allah dinañ ci ñëw benn par benn ba mu gën a leer mais lii dañ leen doon jox rek chaque bi nga xam ne noonu la motif li mel su ma bësee CTRL Z mu delluwaat comme ni mu meloon da ngay gis ni motif bi nii bu fekkee ci moom laa dugg ma dugg ci biir flèche bii nga xamante ni moom moo nekk fii da ngay gis ni motif yi nga xam moom la mu Photoshop andil tegal ma ko fii bariwul ñett rek la léegi bu fekkee dama tànn bu njëkk bi ñëw cliquer benn yoon ci kaw kii nii la ma koy andilee mu ngo moom nii la ko andee mooy motif yi fi fekk moom nii la ko appliqué ma bësaat CTRL Z motif yi nekk fii bu fekkee benn si ñoom doyu la comme par exemple Mbaye Diop Fari Mbaye bàyyi bintu xuma
ñu ngi jéggal nag amaguñ ci ndigal mais balaa ñoo publier li nga xamante ni moom mooy kii bi moom mooy leçon bi dinañ la tàggu waaw léegi bu fekkee dama jël li nga xamante ni moom mooy photo Mbaye Diop bi da ngay gis ni ginnaaw bañ ko andee nii la ma ko andilee léegi kon da ngay gis ni kon document bi nga xamante ni moom laa jàkkaarloo war naa cee mën a am lu tolloo 25 ay photo yi nga xamante ni photo kii lay doon photo carte d'identité lay doon. léegi da ngay gis ni Photoshop daa am yenn motif yoo xam ne dala koo may am na ku fii la commencé ba fi nga xamante ni moom moo nekk fii ci suuf lii yëpp ay façon motif la par exemple bu fekkee da ngaa jël bu njëkk bi nga bës ajouté mu bàyyi fii fi nekkoon créer la yu bees yaa ngi gis nii la koy andilee ginnaaw loolu ma tànn benn bi nga xam moom laa bëgg a appliqué ma dindi Mbaye Diop mi ginnaaw loolu ma bës benn yoon da ngay gis ne lan daf may andil li nga xamante ni moom laa bëgg a appliqué mu andil ma ko nii lii benn la ci kii mun nga ñëwaat tamit yeneen façon fii moom yu mu la andil yu mu lay jox day bari comme te yu mu lay jox day bari mun nga cee tànn li nga xamante ni moom nga bëgg ginnaaw loolu soo ci pare soo appliqué li ngay appliqué ba pare incha allah nga dindi ko nag nga effacé ko bu dul loolu rek dalay andil day tax sa machine day diis gisoo lii ab kii la bu rafet sax arrière plan bu rafet la sax waaw lii mën nga koo utiliser comme arrière plan waaw bu fekkee tamit yi la Photoshop yëpp jox testé nga yi nekk fii yëpp testé nga leen te benn si ñoom doyu la comme par exemple motif di web bi soo ko xoolee moom tamit testé nga yi nekk fii yëpp moom benn doyu la ci waaw comme par exemple bi soo ko jëloon tey ji nga utiliser ko moom lu mel ni la lay jox léegi bu fekkee yi nekk fii yëpp da nga koo testé te benn doyu la ci mun ngaa enregistré yu bees mooy mun ngaa jëli yu bees yoo xamante ni da nga koo jëli da nga koo gisee ci internet bi wala da nga koo gis ñu koy jaay nga jënd ko nga war koo utiliser kon mun nga bës fii ñëw ci menu bi soo ñëwee ci menu bi nga bës fii nga xam ne charger les motifs ginnaaw loolu nga dem ca desktop wala sa bureau wala fi nga xamante ni foofu nga ko denc sax man ci bureau bi laa ko denc pour mu gën maa yomb pour ma gën cee gaaw a jot mun naa bës fii working files mooy fi ma wër fi nga xamante ni new patterns bi su ma ko bësee dañuy gis ni daf may andil li nga xam pattern yi nga xamante moom laa am mun naa bës par exemple pattern bu numéro 5 bi lan moo tax nag chaque jour man su may wër pattern fii laay njëkk ko xool ba pare parce que damay bëgg di xool pattern bi nga xam moom moo gën a diis moo gën a sakkan li mu yor su ko defee ñu utiliser ko ndax moom bu fekkee en général bi nga xamante moom moo gën a sakkan soo ko utiliser en général day fekk ni yu bëri si ñoom day andi bokk ay pattern yu bëri yoo xamante ni di nga ko mën a tester benn yoon rek soo ko defee dina baax ci yow léegi su ko defee ñu tànn ki nga xamante ni moom mooy 404 mooy pattern numéro 5 bi ma bës chargé su ko defee mu andil ma ko ginnaaw ba mu ma ko andilee ñi nga xam ne moom mooy sama patterns su ma duggee ci biir yii nii la ma andil yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii comme par exemple mun naa gis façon bi lii nii moom wax dëgg fa yàlla benn xalfiya wala benn background benn arrière plan la boo xamante ni nii bu rafet la lii moom ñi nga xamante ni moom nee nañ dañuy bëggante mën nañoo utiliser façon bi waaw mooy comme par exemple sooy defar ay photo mariage yooyu nga war a ut li nga xamante ni moom mooy ay patterns mooy wala ay arrière plan mën nga utiliser li nga xam motif yi nekk fii nii mën nga cee utiliser pour nga am ci yu mel nii waaw wala bu rouge bi CTRL Z bës ko mu andil ma li nga xamante ni moom mooy façon bi tamit waaw yëpp ay façon pattern la yoo xamante ni ay façon patterns la bokk yoo xamante ni yu am solo la macha allah en tout cas lii moo nekkoon li nga xamante ni moom moo nekkoon suñu leçon tey léegi fàtte woon naa sax balaa ñoo dem mun nañoo ñëw defaraat li nga xamante ni moom mooy photo yi nga xamante ni moom mooy photo ijraat ñu xool nuñ koy defee benn par benn su ma bëggee defar photo ijraat li may njëkk a def mooy gannaaw ba ma amee sama photo ma dindi li nga xamante ni moom mooy background bi mooy arrière plan bi ginnaaw ba ma ko dindee ba nga xam ne léegi photo bi xalfiya bu weex rek mooy arrière plan bu weex rek a nekk ci ginnaawam li may njëkk a def mooy damay ñëw créer fii benn fichier bu bees wala benn document bu bees document bi su ma koy créer daa am li nga xamante ni moom lañ naan photo lépp loo xamante ni dañ koy photo rek daa am li nga xamante ni mooy kon liy génn lay doon lu ñuy imprimenter lay doon comme te boog lu ñuy imprimenter façon couleur bay nekk CMYK wala day nekk CMGN mooy cyan magenta ak jaune ak noir bu fekkee fii nag dañ koy bàyyi mu nekk centimètre ba pare ginnaaw bañ ko defee centimètre kii dañ koy bàyyi mu nekk 4 centimètres guddaay bi day nekk li nga xam moom mooy 6 centimètres mooy kon photo yi nga xamante ni moom ngay déposé ci yenn place yi wala ak lu munti doon moo xam passeport la wala passeport yu njëkk ya boobu léegi moom passeport yi moom da ngay toog ñu photo la wala moo xam carte d'identité la tamit wala carte d'identité yu njëkk ya wala léegi daal démarche yi nga xamante ni dañ lay faral di laaj photo ci yenn démarche yi pour ñu def ko ci say papier photo yi kon nii lay toll yaatuwaay bi largeur bi day toll ci 4 centimètres
mais guddaay bi day toll ci li nga xamante moom mooy 6 centimètres mais nag dañuy taamu bépp boo kii bu nekk rek nga yokk ci ay millimètres comme par exemple 4,2 millimètres pour lan ndax design bi nga xamante ñu ngi koy def ci biir après 6,2 millimètres mu ngoog su ko defee ma bës lan li nga xamante moom mooy créer ginnaaw ba ma defaree li nga xamante moom mooy créer li may njëkk a def mooy damay ñëw fii nga xamante moom mooy règle bi ma tànn fii 2 millimètres yi ma njëkkoon a tànn ma ñëwaat tamit dóoraat fii yeneen 2 millimètres fii su ko defee léegi kon photo bi léegi matatul li nga xamante moom mooy 4 léegi 3,8 la waaw ma ñëwaat tamit def même chose côté bi léegi nag lu tax ñu def ko incha allah dina gën a leer ma tànnaat lii léegi nag dañuy jàpp ne léegi lii mooy sama photo léegi am naa fii li nga xamante moom mooy photo bi nga xamante moom laa soxla ginnaaw ba ma amee photo bi nga xam moom laa soxla mun nañ ci sax utiliser benn dégradé façon bi motif bi ginnaaw ba ma ko amee ba pare ba ma ko defee ba pare léegi li may def mooy damay dindi sélection bi ma def ci contour bu noir contour bu noir maa ngi koy def maa ngi koy defee fii nga xam moom mooy fx damay ñëw jàpp taxaw ci kaw photo bi oh def naa erreur CTRL Z benn ñaar mu ngoog li may njëkk a def mooy damay def fii benn new layer wala calque bu bees su ko defee ma utiliser li nga xamante ni moom laa bëggoon a utiliser fii par exemple su ko defee léegi nag ma dindi li nga xamante ni moom mooy sélection bi ginnaaw ba ma dindee sélection bi li ma ci def mooy dama ciy def contour boo xamante ni bu noir lay doon kon damay bës ci kaw fx ginnaaw ba ma ko bësee ma wër fi nga xam moom mooy contour bi mën naa bàyyi mu nekk 3 centimètres baax na mu nekk 3 points en plus tamit mu nekk lu noir comme ni ngeen ko gisee nii su ko defee ma bës ok lii rek doy na léegi su ma ci paree damay bës CTRL A pour mu sélectionner document bi yëpp ginnaaw ba mu sélectionner document bi yëpp ma ñëw fii édition ma ñëw tànn fii utiliser comme motif ginnaaw ba ma ko defee dama koy utal tour maa xam motif bi nu mu tudd ak noo ko mënti tuddee rek su ma paree bësal ko li nga xamante ni moom mooy ok léegi nag am naa fi motif boo xamante ni nii la mel ginnaaw loolu su ma ci paree li may def mooy damay créé waat beneen file wala beneen document comme bii nii mën naa bës CTRL Z mu weex taal léegi ginnaaw loolu damay ñëw fii nga xamante ni moom mooy motif su ma tànnee ginnaaw ba ma tànnee fii outil bi nga xam mooy motif damay ñëw fii au lieu que ma bàyyi ko mu nekk premier plan mais dama koy bàyyi mu nekk motif ginnaaw loolu ma bës ci flèche bi ma xool li ma mujjee defar moom mooy kii ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee damay ñëw rek bës ci kaw fii benn yoon ci kaw document bi benn yoon léegi gis ni su ma bësee ci kaw document damay am fii 25 photos léegi nag lii rek nag moo taxoon ñu doon bàyyi 2 centimètres ci côté yi ak fu nekk 2 centimètres da ngay gis ni léegi su ma ci paree su ma ko imprimanté ba kuppati ko dinaa am résultat bii laay am dinaa am résultat boo xamante ni nii lay mel kii man la mu ngoog kon bokk résultat bi nga xamante moom ngay am nii lay mel mais nag kii daa fekkoon ñu defaroon ko mooy kon saa yi ma soxlee benn photo boo xam ne pour démarche lay doon rek fii laay ñëw kuppati benn dem yóbbu waaw kay léegi nag lii nag mooy li nga xamante ni moom mooy motif waaw comme ni ngeen ko gisee xam naa sunu leçon tay bi fii lañ koy yemale lu tax ñu koy yemale fii daa mel ni leçon mi ngi bëgg a gudd benn ñaareel ba tamit leneen li nga xamante ni ci lañ bëgg wax suñ ci duggee mën nañoo jël temps bu bari kon nañ yemale fii leçon tay bi incha allah kon leçon bii di ñëw kon mën nañ leen wax ni kon dinañ commencé fi nga xam ne moom mooy pinceau leçon bii di ñëw foofu lañ koy commencé di def comme ni ma ko daan faral di defee rek chaque jour incha allah di ñaanal suñu way daw laaxu yëpp di si jiital ki nga xamante ni moom mooy sama baay Oustaz Youssouf Dème yàlla yokk yërmandem sa kaw incha allah sa xabr yàlla na ko borom bi def subhanahu wa taala bàyyiwuñ kenn ak yow ak bépp mbooleem jullit sama maam ak sama turandoo ñëpp incha allah yéen ñëpp daal ñu ngi leen ñaanal yàlla na borom bi bokk yokk li nga xamante mooy yërmandem si kawam duñu fàtte tamit Seyda Nabañang yaa ngi def lu am solo ci société bi waaw ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu guddal say fan waaw mu guddal say fan bu baax a baax bàyyi la ci kanam njaboot bi ba nga fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp incha allah borom bi mun na ko yàlla def képp ki nga xamante tamit yaa ngi jàkkaarloo vidéo bi di ko seetaan dañ lay ñaanal yàlla borom bi guddal say fan te defal ko mbooleemu jullit incha allah di leen wax ni bu leen fàtte rek incha allah bu fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi tam fekk abonné ko ñu ngi lay ñaan pour nga abonné suuf nga bës cloche bi pour lépp lu bees lu ñu dugal rek incha allah mu àgg si yow ci nu mu gën a gaawee du ñu fàtte tamit di leen ñaanaat tamit ak lépp loo leen mun ci partager li nga xamante ni moom mooy suñu chaîne bii di YouTube pour ngeen may ñu doole ndax ñu mun a continuer incha allah dañ leen koy ñaan rek pour ngeen defal ñu ko bu soobee yàlla in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh